damay commencé gelawaar. yow Baye Ali leen laa lay wax yow yaay borom dëkk bi lépp lu fi xew yow la ah. tey am na fi yoo xamante ne man dañ koy seetaan depuis kaw woo ma sa réew li moo fa am on te demande à chaque fois nga quitter sa réew parce que jàpp nañ ne amul jeu te man mi fi nekk xam naa ne y a de très grands acteurs yu ma mën y a de très grands comédiens yu ma mën ñenn ñi maa leen mag te ils sont plus forts que moi. la faute aux réalisateurs yi nga xamante ne bëgguñ lu baax te dañuy promo canapé la faute aux producteurs yi nga xamante ne bëgguñu fay lu baax ndax xamuñu ne ñoom ni ñuy teddee ci mbir noonu la ci ñeneen ñi war a teddee. ki soxla buzz acteur là, mais c'est pas sa profession. Il cherche autre chose. Un bon acteur digne de ce nom. Moi ki nga xamantene. Je m'appelle Diaga Mbow. Doomu Bawol, juddoo Diourbel, màggee Diourbel, yaroon Ndakaaru daanaka parce que fii laa defee sama carrière te bëgg naa tout le temps bu ñu may définir di wax ci man en tant que comédien et acteur.